asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sports 221 équipe nationale bu Sénégal gannaaw match bi nga xamante ni amoon nañu ko seen diggante ak Congo tey jii ñuy waajal match bi nga xamante ni war nañu ko am seen diggante ak Eswatini amal nañu seen tàggatu mu njëkk foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès tey jii ci dimanche ji bi ñeenti waxtu jotee ci fàttali ni ki démb nag ci samedi ji tàggatu wuñu gannaaw bi nga xamee ne dañ leen joxoon repos maanaam ñu dal di noppal seen yaram ñu bëri ci ñoom sax dal di woon dem seeti li nga xamante ni moo di seen i famille tey ji nag la ñuy am seen tàggatu bu njëkk comme ni ngeen di gisee image yi noonu bu ñeenti waxtu jotee la woon dañoo tëju woon nag maanaam huis clos la woon waaye nag kayiti xibaar yi fësal nañu ne ni ki suba ci altine ji dinañu amalaat beneen tàggatu bi nga xamante ni dinañu ubbi bunt yi gannaaw ga dinañu jàkkaarloo li nga xamante ne moo di taskatu xibaar yi ci fàttali match bi Sénégal war a am seen diggante ak Eswatini mu nekk journée bu mujjee ci éliminatoires yi mu ngi war a nekk talaata bu ñeenti waxtu jotee foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès. ci équipe nationale la ñuy des ba tey ak li nga xamante ni mooy wàccaay coupe du monde 2022 yi ñu war a amal foofu la ci Qatar te ñuy waajal li nga xamante ni nag mooy éliminatoire yooyu la war ko jouer nag ci mois de juin bi nga xamante ni moom la ñu dëkk maanaam fii ak ñaari weer ci kanam ci la ñuy tàmbali li nga xamante ni mooy éliminatoire coupe du monde 2022 yi war a amal foofu la ci Qatar le premier jàpp la 15 juin ci la ñuy jouer premier ak deuxième journée bi le 30 août jàpp 7 septembre ci la ñuy jouer li nga xamante ni mooy troisième ak quatrième journée bi le 4 octobre jàpp 12 octobre ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy 5e ak 6e journée bi mu nekk nag éliminatoire yu nga xamante ne ci diir bu gàtt ci lañ ko bëgg a jouer maanaam ci diggante 3 jàpp 4 mois ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy éliminatoire coupe du monde 2022 ñu war a amal foofu la ca Qatar comme ni leen ko waxee diggante mois de juin jàpp octobre ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match yooyu la Sénégal nag comme ni ngeen ko xamee moom mu ngi bokk ci groupe bi nga xamante ne mooy groupe H ànd ci ak Congo Namibie ak Togo. transfert nag ci la ñuy wax ak ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly l'international sénégalais comme ni ngeen ko xamee kayiti xibaar ni ki fan yi ñu weesu rek ñu doon wax ne Bayern Munich bëggoon nañu ko signé Liverpool duggaat na ci li nga xamante ne mooy joow li comme ni ngeen ko xamee daaw bëggoon nañu ko signé mais nag prix bi seeroon ba nga xamante ni ñu dellu woon ci ginnaaw ni ki fan yi rek ci ginnaaw kayiti xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ni mooy président bu Napoli moom nag dal dinay wàññi njëg yi jógee ci kaw daanu ci 50 millions d'euros jamono yi 50 la fixé prix bi nga xamante ne moom lay laaj ci kii di Kalidou Koulibaly Liverpool nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñoom teg nañu 40 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly l'international sénégalais mu war ci xëccoo nag ku ci mel ni Manchester United Everton ak Bayern Munich